salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi si daan Xarala Academy du ñu topp suñu tutoriel tey dañoo ñëw ci lu am solo ñu tudd ko condition else bii passé gisoon nañ condition if mu nekkoon dañuy xool ndax utilisateur bi âge am 18 ans la wala mu ëpp ko voilà léegi dañoo bëgg bu âge bi matul 18 ans ñu ni ko accès non autorisé voilà léegi même programme bi la ñu yor ni ñu def fii par exemple else print accès non vous n'avez pas voilà, accès non autorisé par exemple ok ñu accès non autorisé c'est bon voilà léegi ñu enregistré xool lu muy indi ok léegi ñu enregistré fii nii conditional else lañ bëgg def ok ñu def Python ñu def Python condition else point py votre âge muy 34 ans oui bienvenue ba tey yaa ngi ci entre 18 ba jëm kaw léegi ñu ne que votre âge muy 12 ans accès non autorisé voilà gis nañ condition bi dugg na léegi lu tax Python indentation am solo gis nga par exemple niñ ko defee mu nekk ci biir if bi bu génnoon if bi par exemple bu ñu ko génnee woon ci bitti par exemple fii nii bu ñu demoon fii suuf print bienvenue tout le monde ko par exemple voilà léegi programme bi dootul am contrôle par exemple bu kii ñëwee votre âge mën na ko wax 12 gis nga accès non autorisé par ni que bienvenue tout le monde voilà kon doo am sens moo tax toujours conditions yi fan lay nekk ci biir if bi voilà gis nga mi ngi nii ci biir la nga def ko fii lépp looy def rek fi nga koy def voilà leneen li mooy else bi voilà if mooy bu nekkee ni âge am moo ëpp 18 ans lay toll wala lu ko ëpp wax ko ni ko autorisé nañ la pour nga accéder ci programme bi bu nekkee nag sa âge matul 18 jàppal ni kenn mayu la nga agsi ci programme bi ok mu nekk loo xamante ni lu am solo am na tamit beneen bu des boo xamante ni boobu tamit bu am solo la boobu moo lay may nga mën a tester condition yu bari voilà dinañ si ñëw ci vidéo bi si topp merci